waaw tey ginnaaw bu ñu julee ci ginnaaw bu ñu santee suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant Serigne Touba sa di ko kennal saa su ne di la wax ni tey mooy première édition boo xamante ni waa génération Teranga Bass ñu ngi koy màggal Serigne Touba fii ci Thiès. ñu ngi koy màggal Serigne Touba fii Thiès maanaam di ko waaje fii nag jëm Touba wax dëgg yàlla di ci ànd ak tamit suñu grand bu baax muy grand Ismaïla Dramé mi nga xamante ni mooy patron génération Teranga Bass di murit pur nag xakkan waaw di murit pur wax dëgg yàlla safar gi tey boo gisee lépp ni mu demee nga gis bernde yi gis gars yi toog ñëpp maanaam di waajal pour jëm Touba lépp doole suñu patron la muy Ismaïla Dramé di waaw waaj nañ bu baax a baax defe naa ni waa génération Teranga Bass sax mardi ñoom la ñuy dem mardi la ñuy dem parce que dafa am ay baas yu ñu war a baasi foofu moo tax safar gi sax tey ñu indi ko tey ba vendredi wax dëgg yàlla di sant Serigne Touba bu baax nag di sant Serigne Touba bu baax di sant tamit ñi nga xamante ni tey ay fansu génération Teranga Bass la di ci jàpp lool nag di leen wax ni génération Teranga Bass bii mooy première édition bi muy def ci safar gi remercier ñëpp di remercier équipe technique bi fi liggéeyee muy gérant bi nga xamante ni tey moo fi nekk muy Ndam Gueye tey fii ma toog nii moom bureau la place am la mais xam nga ni tey ak gan yeeg yooyu xat na moo tax tey ñu teewal ko fi ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant As si moom it mu ngi ci équipe bi di sant Baylaat Mbodj di sant Papa Thiam Gueye Sarr ñoom Aline ñoom Bas Mbodj di sant ñëpp di sant képp koo xamante ni yaa ngi génération Teranga Bass ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant ñëpp di leen wax ne nag gars yi ñu ngi waaj pour dem Touba moo tax safar gi moom gis nga ko tey jii ni mu ala dawmee tamit di sant waa merveille Thiès bu baax a baax tamit gis nañ seen taxawaay tamit ci bis bi wax dëgg yàlla nee naa la fii ne ni ku bëgg lu leer bëgg lu set wicc noonu da ngay dem seeti waa merveille defe naa ñoom fan yi ñoom ñoo koy bomb moom waaw ñu ngi def seen liggéey bu baax a baax te di ko jaarale si yoon waaw di ci taamu njàmbe yow borom baax nga tamit wax dëgg yàlla lu set wecc ngay génn sa lu tegu ci temps tamit ngay def macha allah ñu ngi lay sant bu baax a baax waa génération Teranga Bass amal na la njukkal di la sant bu wér di la sant bu baax waaw di la bëgg wér waaw génération Teranga Bass moom képp ku ko bëgg a contacter da ngay def 77 459 61 21 wala nga def 77 777 77 26. ki ñu ci jàkkaarlool mooy sëñ Ngagne maanaam moom ku ko xam génération Teranga Bass muy kàngam bu mag ci génération Teranga Bass sëñ Ngagne tey noo dundee safar gi ak tey nan nga dundee safaru génération Teranga Bass. waaw dañuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sant suñu ñaar waajur di nuyu ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam xam nga sant suñu ñaar waajur bu baax a baax di sant ñëpp daal wax dëgg yàlla mbir mi moom day nekk loo xam dañ koy rafetlu trop waa génération Teranga Bass moom macha allah ci kaw ci kanam comme ni ñëpp wax rek xëy na ñun ñoo moom lépp daal ñoo moom lépp wax dëgg yàlla ñi ci liggéey ak ñun ñëpp benn lañ macha allah daal dañ leen di ñaanal suñu borom yokk leen jëm ci kaw ca kanam safar gi ñuy def tayit yàlla na ci daje ngërëmal Serigne Touba te lépp luñ fi defit suñu borom nangu ko mu tombe ngërëmal Serigne Touba daal wax dëgg yàlla ndax instant bi ñoom ñun dañoo baaxuwul wax daal mais wax dëgg yàlla moom macha allah daal sant yàlla bu baax di ñaan yàgg koo tewe yàgg koo defaat te lépp luñ fi ñaan daal yàlla na ko sëñ bi nangu barkal Alxuraan ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim ñëw ci alhamdulilahi rabil alamin ba déwén heure bi niñ ko commencé tey mu xam te ne mooy première fois bi yàlla na ko yàgg a def yàgg koo tewe yàgg koo def ba déwén heure yi yokkute ba gën ko yëg daal darajee Seyduna Muhammad wax dëgg yàlla di sant nag bu baax a baax kenn koo xamante ni kenn la ci man muy sama papa di borom Teranga Bass xam nga wax dëgg yàlla muy Ismaïla Dramé di ko sant di ko ñaanal suñu borom yokk ko guddal fanam wëral cëram bu baax a baax ak njaboot gi ñun ñëpp ak ñi seq Teranga Bass bu baax a baax yàlla yokku leen ñoom ñëpp daal kenn ku ne lii sa mbébét ci mbir mi daal yaa ko xam mais affaire bi yàlla na ko yàlla àggale fu kawe suñu njot barki maam Serap Fall wax dëgg yàlla loolu nga am loo xamante ne dañ ko ci sànni daal. waaw yow kooku nga wax mooy Ismaïla Dramé di patron génération Teranga Bass moom defe naa ne tey foofu mu nekk tey xolam seet na guy wax dëgg yàlla ndax moom foo ko fekk rek day kenn Serigne Touba waaw tey boo gisee safar gi demee nii nga xam ne lépp Ismaïla Dramé la muy patron génération Teranga Bass waaw moom tey looy wax si moom maanaam si yoon Touba bi. non kooku moom wax dëgg yàlla kenn la daal mooy li ma jëlee samay bureau kooku kenn la si man waxuma la ak nag ñi ci des ñëpp sax ci laa leen boole mais kooku moom macha allah quoi moom wax dëgg yàlla murite na Baye Fall la xam nga bëgg yoon bi bu baax a baax te di ci def dewaaram di ci def li xamante ne mooy wareefam ndax lii nii boo gisee ni mu doxee nii rek nga xam ne bëgg-bëggam rek xam nga ak bëgg sëriñ bi ak am fu mu ko toll moo tax lii doxee nii xëy na ñëpp a ngi cant nag ñëpp ñi ngi cant mboolem bu taalibe ñi ngi cant mais yàlla nañu yàlla doolu sutura daal gën ñoo jàppaleel boobam ba tant gi ñuy àgg foo xamante ni xam nga day kawe suñu njot sëñ bi nangu lépp luñ ci def yàlla na daje ngërëmal sëriñ Touba barke alxuraan amiin waa Bass tey loo xam ci safar gi tey mat daa tuut waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu
maa ngi leen di ziar di leen bëgge di ziar gaay yi fi teew yëpp di leen bëgge di ziar ñëpp nag waaw maanaam li nga xamante ni moom la ñuy def nag di wàccaay màggal Serigne Touba Mbacké gu tedd gi nga xamante ni war na képp kuy noyyi rek war na la ndax bu dul woon ak dem gim dem ci géej gi waat naa ni kon tey ji ñëpp ay nasaraan la ñuy doon lu wér la ñuy doon kon nag bu sëñ Touba teggi leenu loolu bisam bi bu delsee di màggal ak Touba kon ñëpp war nañ di ci def lu mel nii bu weer wi teroo rek ñu koy waajal di ko waajal ba keroog bis ba ñun ñëpp àndandoo dem Touba àggalee fa la des ci yéene ji kon nag duñ def dara lu dul di sant sëñ Touba di ñaan lii nu tàmbale ren ji bu déwénee yàlla nañ fi tër ay nag def ko muy safar guy yéeme maa ngi ñaan loolu di ñaan ñëpp fekke ko nëgëni si déwén barke borom Touba ak za jërëjëf. ñaame ñu ngi ziar bis bi moom di ko rafetlu rek ndax borom bis bee ni toll buñ nee sëñ Touba moom lépp rek mën na lépp ëmb na lépp kon lu ñu def rek ci cant gi rek ci la bokk cantale leen ma moom suñu borom na ànd ak berne ki xewal rek di gërëm it sama dëkkandoo yi ma dendal muy ñoom Ndam Gueye waa génération Teranga Bache ndax it ñuy dëkkandoo yu neex a dëkkoo waaw dérangé wuñ ma benn yoon safoo nañ ma nag faale nañ ma man la am Cha business dend ak ñoom nag boutique di rafetlu nag émission bi bu baax ak safar gi yàlla bu mu doon seen mujjanteelu safar ci barke Xaadimu Rasuul Izo moom Ismaïla Dramé Kandji Socé lañ koy wax nit ku baax daa yor pusoom rek di ñaw di boole ñëpp nag biñ ko xamee ba tey bu ñëwee fii day maasaleeg ñëpp ka fooree te mënoon na ko cee bañ a fekk na mënoon naa monter garaatam ñu koy wax nag ku jël say jarbaat xëcc boole leen rek yàlla na wërsëgam yokk li muy yootu foofit yàlla na gën a yokk ndax ku ba doomu réew bi la te bëgg na réewam loolu rek lañ koy ñaanal. bismillah ina wan yàlla barke borom Touba doole maam Cheikh Ibrahima Fall wax dëgg yàlla génération Teranga Basse yi ñu def dafa am solo lu am importance ndax murit bu ci nekk bu la yàlla wërsëgalee dara war nga cee dina ci xewal googu noonu njukkalee ko Serigne Touba te bu leen yàlla dimbalee ba li nga xam ne moom la leen yàlla wërsëgalee kus néew ak seen patron bi nga xam ne mooy Ismaïla nga xam ne Baye Fall la ak Ndam mii ci biir ak ñoom Barok ñëpp nga xam ne ay murid rek ñoo fi nekk ay taalibe Serigne Touba la ñu delloo njukkal Serigne Touba ni dañuy safar waajal màggal gi kon lii sant leen rek moo war ak gërëm leen ñu ngi leen di ñaanal nag yàlla nañ ko yàgg a teewe ay ati atat waaw te kenn bañ a marqué ci rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin ñu ngi leen di nuyu bàyyiwun kenn na leen yàlla kartanal ba li ngeen yéene fépp fu programme am rek ñu woo Teranga Basse ñi ngi ñaan ci barki Sëñ Fallu daal ni ceeb amee bayre yàlla ngeen ko amee noonu bayre yàlla mën na ko yàlla na leen ko defal sëñ Cheikh damay wax ni li tax nu daje rek mooy màggal gi nag buñ ko waxee mooy tukkib Serigne Touba bi tukki boobu nga xam ni ba muy dem daa wax li taxoon mu génn ndax dafa waxoon ni xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar Serigne Touba nee na génn naa bisu gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar lan moo tax mu génn mu ne liggéeyal doomi Abdoulaye Diak Amina Seyduna Muhammad Cheikh Mat Bamba ne liggéeyal yonent bi rek moo taxoon ma génn te waxtu wa muy génn di liggéeyal yonent bi boobu yonent bi ku mu ak ni la fóotal ma sama mum mii di lislaam nga ragal ndax lan ana diw tëj nañ ko ana diw rey nañ ko ana diw génne nañ ko réew mi yonent bi dem ci sunu boroom ni ko doomi soxna jaara bu so ji bàyyi Cheikh Saliou Mbacké damaa bëgg nga def ko muy sama serviteur ñu ni Serigne Touba bindal ndax loo wax te bindoo ko jamono ngi ñëw boo waxee ñu ni déggal muridi wax ju rëy jan mi wax Serigne Touba ni raama rasulullahi min ilaahi kawni xadimuhu wa abdallahi Serigne Touba ne yàlla ci boppam ci la yonent bi dem sàkku ci man xaadimu rasul ma doon ab liggéeykatam loolu moo waral Serigne Touba jël xalimaam ne lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhu xarra wa inni ahmadu Serigne Touba nee na toolub l'islam bi daa doon tool bu taq man mii maay ki koy yeesal maa koy bay ba mu set wicc te ñëpp xam nañ ni Serigne Touba bi mu duggee ci terrain bi bay na tool bi bay moo xam ni kenn mësu ko koo bay mbokk yi weer wi ñu nekk
mooy weer wi nga xam ne moo tax ñu am jàmm bu Serigne Touba demul woon ci géej gi kon duñ ko tal sëñ Moussa Ka nee na bu demul woon ci géej gi wala fi yëpp nasaraanu te kon billaahi ñun ñëpp dañuy dem niiraan lu ne daj na ko ngir sunu jëmm yi ci tënk rek sëriñ bi mu sancee Touba ci Amada Sassine tàmbali di def ay xalawaat di wéetal boroomam bi mu demee ba ci weeru kooru Ama Bay Sassine foofu ci Daaru Xuduus ci jumaay sëñ Mbàkke Madina jooju fi la njëkk a gisee rasulullahi bi mu gisee yonent bi nee na cofeel gi ma am ci moom dama ni bërit bëgg koo laal yonent bi ni ma Ahmadul Xadim sama digganteeg yow sori na sori waay boo xam ni mel na ni pepp suufi ci àdduna boo ko bëggoon a naskuru soree nga ma noonu loolu ci njaal benn weeru kooru Ama Bay Sassine la nee na bi mu demee ba ci laylatul xadr gi mu gën a dëggal jaamu yàllaam yonent bi feeñu waat ko ci laylatul xadr gi ni ko bi mu ko feeñoo daa jël ay tànkam sës ko ci tànki Sëñ Tuubaa ni ko Ahmadul Xadim sama yoonu tey wii li ma indi mooy damaa ñëw ngir def la xutbu samaan nag kenn mënu koo doon te amoo ñeen fukki at waaye ñi may liggéeyal ñëpp yaa ma ci gënal moo tax bés ni ki tey def naa la yaay xutbu samaanu jamono Serigne Touba ni ko lool de neex na waaye am na lu ma ko dàqal yonent bi ni ko Ahmadu ana lu la dàqal tey yaay lif jamono mu ni ko li ma ko dàqal mooy kuréel bii nga àndal muy ahlu badrin ma bokk ci seen biir Serigne Touba yonent bi ni ko loolu de li ko doon maye mooy tuur deret fekke samay jamono te loolu faat na leneen li koy maye ay nattu lay doon yoo xam ni ku ko mus a yenu boo demee ba ci biir doo ko attan te boo ko yenoo boo demee ba ci biir bu la yàlla dimbaliwul man ngaa alku alak ña nga àndal bàyyi Seex Saaliwu Mbàkke ca jom ja Serigne Touba ca fit wu rëy wa ni ko lu dul bokk ci kuréel bii yama ko gënal foofu la ko sunu borom signé la yoonu géej gi moom nga dégg sëñ Moussa Ka ni yan ban yenoon xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko yaakaari maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina moo ko fab raw gaaña da ngeen di way te tawatul balaaya suratul laxwaani la am ci laaya sëriñ bi nag bi mu jógee foofu dama koy résumé rek fi la dem Mbàkke Baari xoolal Mbàkke Baari Sëñ Tuubaa bi mu fa nekkee kër gi xumb na xumb goo xam ni bu ñuy séddale reer waxtu timis lañ koy tàmbalee séddale ba ñuy noddu fajar kër gi xumb na xumb goo xam ni ceddo yaa ngi dem ci nasaraan si di ruuxale diggante sëñ beeg tubaab bi sëñ bi war naa dem ci tubaab bi te moom du jug ci lu dul ndigalul boroomam ci la woo rakkam ju tedd jooju maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru yónni ko ba mu ko yónnee bataaxal ba mu ko jox dañu ko sama loxo sa loxol gouverneur bañ a tàllal loxoom la ca xew lépp ba gouverneur ni ko sa mag ji day yónnee naa ay ndaw yu bëri ni ko woolu maam Cerno ni ko moom day benn ndaw ñëwul ci moom loolu mi ngi tombeek le 9 août 1895 xoolal 9 août boobu tubaab yi kin mujjee jàpp ci réew mi kilifa gin mujjee jàpp ci réew mi yeewu nañ ko ci am péncam waxtu suba ba tàkkusaan 10 août ñu joxe ordre de mission ni fu ñu fekk Serigne Touba nanu lakk dëkk ba rey jur ga jàpp ndongo ya jàpp ko muy dund maa muy dee indi 9 août boobu la maam Cerno jaar ci guddi gi pël bin ko booleel di ko réeral mu xam ni kii da koo bëgg a réeral mu wàcc ko fa jaar ci lëndëm gi muy taw xamul yoonu Mbàkke Baari fekk Serigne Touba jàngaloon na ko ilmu nujum muy xam-xamu bidiw yi benn bidiw rek la xool daal ni bidiw bële day sama mag ji mu musaana toog ca Mbàkke Baari bidiw boobu moo koy tiim moo tax xam-xam lu ko nit jënd jar na ko bidiw bi la topp ba dugg Mbàkke Baari fekk Serigne Touba génn na ñetti yoon ci guddi gi ana Cerno ñëwagul ñu ni ko déedéet ñetteel yoon bi muy génn maam Cerno ñu jëlañ ci ay tànkam Serigne Touba lëngal ko boppam tàppal ko maam Cerno di tàmbalee nettali yoon wi Seexul Xadim ni ko Cerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko dara mutuma nettali Cerno dara mutuma nettali démb ci tàkkusaan yaag tubaab bi ngeen taxawee ca dett mberu jànj ba xorondong wi doon dox seen diggante maa ngi jàkkaaroog yuuru xorondong gi ni muy doxee daal di bëgg a dugg ci kër gi daal di tudd yàlla ni hasbunallah daal ni Cerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko sama borom xamal na ni ma duggaat ci kër gi araam na daal ni nan ma indil sama fas woowu ñu naan awnu laayi ak a xam fa mu jëm xoolal koy jëm ci say noon Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi fas wi mu waroon awnu laayi la tudd awnu laayi li muy tekki mooy ndimbalul yàlla
mbalaanum sooy lañ ci teg dëggal yaa nga weex tal boobu yoonu murit bu doon doomu aadama la ma ni liir buy nàmp la sëñ Touba jël benn tànkam teg ci tànk fas wi jël benn loxo bi teg ci bopp sëñ Modou Moustapha Mbacké mu toll ci juróom-ñeenti at beneen loxo bi mu teg ko ci boppu Cheikh Mouhamadal Fadal ni leen dénk naa leen yàlla ak seen baay Cerno ana fan la jëm mi ngi jëm di wuy ju ñoo xam ni ku musa dajeeg ñoom ñibbi waatoo mani bu nu goree nanu sant Cheikh Ahmadou Bamba bu nu amee liberté bu nu amee ndam bu nu doonul ay jaam kenn rek a ko waral mooy yaakaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall tubaab bi ku musa lewatool yóbbu na la àllaaxira la joor tubaab bee ko fi jëlee dammeel sàmbaloobe tubaab bee ko fi jëlee jéeri joor njoor tubaab bee ko fi jëlee booy lim doo fi jóge Seexul Xadim rek moo taxaw jàkkaaroog tubaab gouverneur di wax fii ci Ndar ni ana mudabbirul umuur je suis jëm maay yàlla wedd ko metti lool ndax ku ko wedd ñu rey la Serigne Touba ca tuuti waay ba 37 kilos lay posé daana sol juróom-ñetti xaftaan la daan sol juróom-ñetti xaftaan yi ak kaamil bi muy yor ci loxo ni joor bi ak fulk bi boo leen peesee 37 kilos la gouverneur di wax ba ci yàgg ni je suis jëm maay yàlla ku ko wedd ñu dagg sa bopp kenn rek kottu rek dong bàyyi Cheikh Saliou Mbacké doomi soxna Jaara bu soji Cheikh Mat Bamba jug joxal bi gouverneur ni ko kasabta laysa mudabbirul umur hayyul laa yamut sa tamutu inshallah xarib Serigne Touba dañu ko kàcc nga doo yàlla yow mi naan yàlla yaay yàlla léegi nga faatu ci semaine boobu la gouverneur boobu faatu mani bu nu goree nan seen Cheikh Mat Bamba Serigne Touba nag bi mu demee ba ñëw dañ ni ko li nga am lu la ko may mu ni tagg Seydouna Muhammad ñu ni ko kan ngay liggéeyal mu ni Seydouna Muhammad noo koy liggéeyale mu ni at mi fukki weer ak ñaar la juróom benn weer yi damay julli ci moom juróom benn weer yi ci des ma jël sama xalima di joobe doomi Abdoulaye Diak Amina Seydouna Muhammad moo tax mu ni ko jàkk ni ko Muhammadul misaalu lam yaati jox ko micro bi waaw kay bala ma koo firi maa ngi ñaan ku nekk ci barab bi na jox ko mu dendal loxo ni ko baal ma àqoo yéen waa génération Teranga Bass baaloon te leen àq ma joobe Rasool Allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuurihi ka miskawaatin fiihaa misbaahun al-misbaah fii zujaajatin zujaaja ka-annahaa kawkabun durriyun yuuxadu min sajaratin mubaarakatin loo wax rek leen rajo yi waaye ana ñu sopp sang ba juddoo Makka ñu denc ko Madinatul Munawwara yéen waa génération Teranga Bass ku sopp Serigne Touba bàyyi Cheikh Modou Moustapha Mbacké ku sopp Serigne Touba bàyyi Alaaji Fallu Mbacké ku sopp Serigne Touba góor gu julli Gabon julli Mayombe julli wir julli Ndakaaru julli Ndar julli Biro Samodi julli Jeewal julli ca géej ga julli Mayombe julli Bafale julli Matadi Cheikhul Khadim ku ko sopp jugal taxaw ca kaw ñu màggal ko maa ngi ñaan ku jug màggal Cheikh Ahmad Bamba yàlla na yàlla faj say aajo déggal sama turandoo mooy joobe Rasulullahi lam yabdu xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmati al-muxtaari fi sawri safar Serigne Touba nee na ku mel ni yonent Yàlla Muhammad yàlla dootu ko bindati bàyyi Serigne Fallou Mbacké nee na li na bëgg li feeñ ku mel ni Rasulullah dootul amati yaakaar Maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Mbacké Fall nee na ku mel ni Njar Mbacké dootul amati yàlla boo ko ñàkkati wa bi nasiihati li kulli samaha bàyyi Cheikh Modou Moustapha Mbacké nee na kii laaya biir te mu mat sëkk mooy Rasool waaye def leen ni ñu màggal Rasulullah mooy wa mat gaañe jëme àjjana yegoo ni boo bëggee dem àjjana ki yor laissez-passer bi mooy Seydouna Muhammad bàyyi Serigne Fallou Mbacké nee na liggéeyu leen ci Yàlla Muhammad moo di li samay takk-takk bàyyi Cheikh Mouhamad Al Fadal nee na joobe njool Makka moo faj samay aajo leer na libaana Serigne Touba nee na leer na ñañ waaye Seydouna Muhammad mooy première yi mooy leader bu mag ba
yaakaari maam Cheikh Ibrahima Fall nee na kii njiitu njiiti mooy Seyduna Muhammad Cheikh Ahmad Bamba nee na kii première yi mooy Seyduna Muhammad 124 000 prophètes 313 25 5 kooku génn première Muhammad ci turam la bokku ku mel ni Rasulullah dootul amati booy war ku mel ni Njool Makka dootoo ko gisati Baye Serigne Fallou Mbacké nee na seekil yi wéy ak yi wéyagul ku mel ni nabi dootu ci amati Baye Cheikh Saliou Mbacké nee na yàlla saxal ni ku mel ni Njool Makka dootul amati Baye Alaaji Fallou Mbacké nee na kookoy sangu mbindeefi kookoy sangu mbindeefi kookoo gën a baax ci mbindeefi am na bés bu naan yawmal xiyaam bu boobaa kii peledeel jaam ñi mooy Seyduna Muhammad yëgoo ni ku bëgg Seyduna Muhammad ëllëg sa affaire day baax mani ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sa affaire day baax ëllëg yawmal xiyaam barakallah yëgoo kuy sa baay Bamba kuy sa maam Mouhamadou Rasulullah doomi soxna Awa Bousso ji bàyyi Cheikh Abdou Karim Fallilou bàyyi Cheikh Mourtada Fallilou bàyyi Cheikh Afia Mbacké Serigne Fallou borom na am mu am gis nga yëgoo ni boo soppee Serigne Fallou noobul ngay doon xam nga lu tax daa am ku ñëw ci Serigne Fallou Mbacké ni ko Mbacké dama laa bëgg ba lu ma ci góobe gar ko Serigne Fallou ni ko waa ji da nga naan ñokket ñëw ba ci man wax li nga waxaatoon waa ji ñëw ba ci Serigne Fallou ni ko Mbacké dama laa bëgg ba lu ma ci góobe gar ko Serigne Fallou jël baaraam ba teg ci dënnam ni ko sàllaaw man Fallou Awa Bousso ku ma sopp doo góob te doo gar te foo tolli togg laax kookoy Serigne Fallou Mbacké sëñ Modou Rokhaya Bousso da koy xool ba ci yàgg ni ko Mbacké da ngaa nuroog sama nijaay xam nga sëñ Modou Rokhaya sëñ Toubaay nijaayam mu xool sëñ Fallou ni ko da ngaa nuroog sama nijaay sëñ Bamba sëñ Modou Rokhaya Bousso sëñ Fallou Mbacké ni ko Modou Rokhaya tuub ko akamaa wuuteeg sa nijaay sëñ Bamba sëñ Modou Rokhaya Bousso jaaxle ndax ku ne nuroo rek sëñ Touba nga ne nuroo woog moom loolu war naa jaaxal ñëpp bi muy amuk jaaxle sëñ Fallou ni ko Modou Rokhaya mu ni ko Mbacké mu ni ko dooma laaj lan laa wuuteeg sa nijaay sëñ Bamba mu ni ko loo wuuteeg sama nijaay sëñ Bamba mu ni ko waaw kay Modou Rokhaya li ma wuuteeg sa nijaay sëñ Bamba mooy sa nijaay sëñ Bamba bu soxlaa yàlla day dem ca yàlla wax ko aajoom yàlla fajal ko man Fallou nag bu ma soxlaa yàlla dama naan galas ci Touba ak Ndindi yàlla ñëw ni ma loo bëgg ak loo bëgg noo ko bëggee ma defal la ko moo tax